vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que nag bii partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. bismillah inna waliyallah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi tey tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy tuubal yàlla jéggul suñu bakkaar muy loo xam ne suñu borom dana koo sant muy lu ñu war a dëkkee. mbokk yi li ñu yàlla digal dana war a góorgóorlu ci sax ci ndax moo nuy jëriñ tey moo nuy jëriñ ëllëg te lépp lu la ko tee def moom ngay gën a bañ ëllëg yawmal qiyaama te buñ nee laa yomb ci sa bàmmeel li ngay gën a bëgg mooy dellu si àdduna doonte benn minute la ngir jëf fi lu baax lu mu tuuti tuuti ngir man koo dolli ci sa téere. segam nag fu nu jëm muy àllaxira lu baax du fa doy te bu ñu demee dootuñu delsi te bu ñu àggee lépp lu ñu deful woon ci lu baax danañ ko rëccu te yàlla dimbale nañu ñuy dund ba nëgëni kon nan njëkkanteeg sunu dig ci xeeñtu lépp lu baax te di ko def tey moytu ab safaan. subhaanahu wa taala moo wax ci téeram bu tedd bi ne man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha. ku nekkee li ko yàlla tere te mooy jëf ju ñaaw lu méngoog loola rekk la ko ci yàlla di fay te mooy mbugal ko ndax jëf ju ñaaw ay bàkkaar la te bàkkaar ay tilim tilim la te ku setul ci ay tilim tilimam ba dugg aljana ndax aljana kenn du fa dugg kii taq-taq. jullit bu ci nekkee li ko yàlla digal muy jëf lu baax dina tàbbi aljana te dina fa nekkee bànneex bu dul dagg ba faw mooy wa man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fa ulaa'ika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi gayri xisaabin. sunu borom subhaanahu wa taala moo ko wax. kon wattabiu axsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baaghtatan wa antum laa tashcuruun. nanu topp ndigali sunu borom te sax ci balaa mu ñu bett ak mbugalam. dëgg la ni dañoo binde ak matadi ba tax na faaw ñuy def ay rëcc-rëcc moo tax ci yërmande bi yaatu ji mu sant ñu di ko jégglu waxtu wu nekk te moom ci boppam subhaanahu wa taala waxtu wu nekk guddi ak bëccëg mi ngi sàkku ci noonu ñu jéggulu ko ba mu jéggal ñu ngir ñu set wecc ci sunuy bàkkaar. yërmande nag gën a yaatu loolu ak mbaax gën a yaatu loolu. abu muusa radiyallahu anhu nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha azza wa jalla yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli xatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom subhaanahu wa taala day tàllal loxoom ci guddi gi ngir ki ko doon mooy ci bëccëg bi mën a tuub ba mu jéggal ko di tàllal loxoom ci bëccëg bi ngir ki ko doon mooy ci guddi gi mën a tuub ba mu jéggal ko te nee na noonu lay doxale ak moom ba àddina di tukki
yërmande nag foofu la mën a yem ak mbaax foofu la mën a yem. Abu Saïdin al-Xudri radiyallahu anhu nee na dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna iblisa qaala li rabbihi bi'izzatika wa jalalika laa abraxu ughwi bani aadama ma damat al-arwaaxu fihim fa qaala lahu allah fa bi'izzati wa jalali laa abraxu aghfiru lahum ma staghfaruni. Abu Saïd dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Iblis dafa wax yàlla ne ko waat naa ci sa tedd nga gi ak sa màggaay gi ne doomu aadama yi du ma jóg ci di leen réeral di leen wàccloo siraatal mustaqim fii ak ñi ngi dund. sunu borom ne ko waat naa ci sama tedd nga gi ak sama màggaay gi ne du ma jóg ci di leen jéggal fii ak ñi ngi sàkku ma jéggal leen. loolu kon day wone yaatu gi yërmande yàlla ci jaamam ñi ak tamit di ñu ñaax ak a xemmeem loo tuubal yàlla jéggalu suñu bàkkaar. ba tey loolu day wone ne kon ki topp seytaane ci bëggam mooy kiy xuus ci bàkkaar te du jéggalu boromam mukk. kooku la yàlla wàcc ci téeram bu tedd bi ne dina ko feesale sawara mook iblis. ba ko iblis waxee moom sunu borom subhanahu wa taala ne ko fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhum almuxlasin qaal falxaq walxaq aqul la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajmain. Iblis dafa wax sunu borom subhanahu wa taala ne ko waat naa ci sa tedd nga gi ne danaa leen bewloo ñoom ñépp ba mu des sa jaam yi nga xam ne dañoo sell dañuy sellal sa jaam yi nga xam ne dañuy sellal seeni jëf di sellal seeni jaamu. yàlla ne ko waat naa ma ni ne danaa la feesale sawara yaa ñi la topp ñépp ci sa bëgg. yërmande yàlla nag àgg na ci inna allaha yaxfiru dunuba jamian. loo mën a def ci bàkkaar lu mu rëy rëy lu ñu bari bari suñ borom dina la ko jéggal boo ko tuubee tuub bu sell. kon subhanahu wa taala amul benn bàkkaar bu mu dul jéggale ndax moo ko wax inna allaha yaxfiru dunuba jamian. waaye lépp rek mi ngi aju ci nga tuub ko tuub bu sell. xam naa danañ ñëwaat ci tomb bi insha allahu taala ngir bañ a guddal waxtaan wi bañ a guddal vidéo bi. yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàtte julli ci ngeen gi bindee sallallahu alayhi wa sallam doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV bës cloche bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot. kon nag mbokk yi ñu ngi noonu ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.